asalaamaaleykum amati nañ mbégte pour dajeek yéen pour waxtaan ak yéen ci module bi ñu ubbi muy tuddee ko service financier buntu bi ñuy waxtaane tey nag ci tubaab mooy séance 3 ñu tuddee ko produits financiers et besoins financiers maanaam xeetu jëflante yi ngeen mën a fajee seeni soxla ci kër yu yëngatu ci wàllu koppar produits financiers et besoins financiers li tax ñu ubbi bunt bi bokk na ci pour ngeen mën a ràññee xeetu service yi nga xam ne banques yi mutuelles yi ak yu mel ni ñoom wala assurance yi dañ koy joxe wala su ngeen demee foofu mën ngeen ko fa fekk mu nekk njëriñ ci yéen bëgg na nit ci waxtaan bi ngeen dem bi xam ban xeetu jëflante moo gën a baax moo gën a méngoo ak seen soxla pour mu faju laaj bu njëkk bi mooy wala ñuy tàmbali mooy quels sont les produits financiers proposés par différentes organisations offrant des services financiers maanaam su ngeen demee tey ci banques yi wala ci mutuelles yi wala yu mel ni ñoom lan ngeen fa mun a fekk ci lu mun a faj seen soxla wala lu méngoo ak seen soxla li ngeen fa mën a fekk bokk na ci ay xeetu produit wala service yu bëri te wuute yooyu ngeen fa mën a fekk nag njëriñ ngeen fa mën a fekk nag te ñu wuute te bëri war ngeen leen a xam bu baax ràññe leen ba su ngeen fa demee ngeen tànn bi gën wala tànn loo xam ne produit boo xam ne moo gën a méngoo ak seen soxla moo ëpp ci yéen njëriñ waaw yooyu produit nga xam ne ñoo méngoo ak suñu soxla yan la ak naka lañu mën a dimbalee ba ñu faj suñu soxla wala ba ñu méngoo ak soxla yi ñu am biñ ci njëkkalim mooy li ñuy ooyee épargne ndenc foofu nag li ñu bëgg ngeen jàpp mooy su ngeen ubbee compte épargne maanaam compte bi nga xam ne denc nga fay def xaalis ba nga fay dugal day jur ñu yokk ci it ne xeetu compte yi ngeen fa mun a am bëri nañ compte bu ci nekk nag dafay méngoo ak soxla yi nga mun a am muy soxla boo xam ne soxla boo xam ne du yàgg mu am wala soxla bu teew wala boo xam ne soxla bu jege la wala soxla boo xam ne ci kanam la ëllëg la intérêt yi nag seen dayoo bi ñu la mën a tegal li sa compte mën a jur mu ngi aju ci xeetu compte bi nga am ak diir bi fa xaalis bay toog suñ demee ci ñaareelu produit yi ngeen mën a wala ñaareelu service yi ngeen a fekk ca banque ba wala ca mutuelle ba wala yu mel ni ñoom mën nañu lim bor mooy les prêts bor nag bi nga mën a am ca banque ba wala ca mutuelle ba wala lu mel ni moom xaalis buñ lay lebal la boo xam ne li tax nga koy leb mën naa bëri te mën na nekk ay mbir yu bëri te wuute gisoon nañ ko sànq bi ñuy tëj wàllu bor yi ñu gis ne nit mun na leb ngir liggéey investir mun na leb ngir soxla bu jàmp bu tiis bu bette waaye mun na lebit ngir jënd loo xam ne wala mu dugal ko foo xam ne xaalis ba mu laaj la mu denc doyul pour mu jënd loolu mu àbb pour compléter xeetu bor bi nag bi ngay jël toujours mu ngi aju ci li tax nga koy jël waaw ak tëral yi nga xam ne kii la koy lebal moom la tëral charte ya mu teg waaye gis nañu it am nañu xeetu soxla yoo xam ne assurance moo ko mën a faj assurance nag yow mi fa ubbi assurance wala yow mi am police assurance
signé contrat ak assurance bi da ngay faral di fay def ay versement yoo xam ne diir bi dañ koy def ci contrat bi versement yu ngay def nag mën nañu ooyee prime assurance koo koy versé koo koy fay koo koy jox mooy compagnie assurance bi lu tax nga koy jox da nga ko koy jox tey ngir ëllëg li ngay ragal ba tax nga koy nga wut assurance bi su amee assurance bi mën laa aar su dee accident la mu mën laa faj su dee accident la mu mën laa jox ndàmpaay su fekkee it loo ñàkk la comme lakk la nga lakkale mu mën la ko remplacer mën la ko jox ndàmpaay bu tolloo ak la nga ñàkk ca lakk ba su dee lu yàqu la aussi assurance ba jox la mën a tax nga remplacer lu yàqu loolu kon foofu nañ gis ne assurance njëriñam mun na nekk mu dimbali la bu accident amee mu dimbali la bu nit faatoo ndax léegi nga am capital décès nit jóge na fi la mu defoon ci assurance décès bu ko defee mu génnee xaalis jox ko ña koy donn nit assurance décès aussi def na ko su fekkee amoon na bor ci mutuelle wala ci banque assurance ba fay bor ba ñu bañ a topp ñay donn kooku fi jóge mun na nekk aussi assurance pour nit su entré hôpital la ca aju yépp ca ay frais assurance bi gàddu ko kon loolu njëriñ la lu jar a xam la bokk na ci lii mën a am ak yéen njëriñ aussi pour xeetu soxla ngeen di am ngeen ubbi compte courant mooy lan mooy compte boo xam ne nu mu la neexee nga fay dugalee nu mu la neexee nga fay génne sa xaalis te limité wuñ ko waaw ki nga xam ne tout le temps day liggéey ci xaalis dina baax mu am fu muy dugal xaalisam boobu bés bu nekk su ko neexee mu versé su soxlaa mu dem jëlal boppam wala mu yónni ko jëlal koo xam ne dafay joxe autorisation pour mu koy jëlal foofu te mu nekk lu ñu mandargal ci kayit. juróomeelu xeetu njëriñ bi ngeen mën a am ci banque yi wala ci mutuelle yi wala yu mel noonu bokk na ci li ñuy wax transfert d'argent nit mun na la yónnee xaalis yow it mun nga yónnee nit xaalis mën nga fay say facture te léegi gis nañ ne loolu gën naa mën a yomb léegi ndax mën nga jëfandikoo sa carte bancaire pour fay mais mën nga toog sa kër nga jël sa téléphone pour yenn banques yi wala yenn mutuelles yi la nga soxla nga fayee ko ci sa toog sa biir salon wala sa biir néeg fay la ngay soxla ci sa téléphone portable nga fayee ko sa téléphone portable loolu ñu gis ne mu ngi gën a bëri wala nga toog ci sa ordinateur jaar ci internet jënd mbir wala nga fay mbir wala nga yónnee nit xaalis loolu yëpp ay xeetu njëriñ yoo xam ne baax na ngeen xam ko pour gis ne seen soxla yi ni ñu toll ci lu dem ci wàllu koppar am na xeetu jëflante yoo xam ne mën ngeen ko am ak banques yi wala mutuelles yi mu nekk njëriñ ci yéen kon mooy li noonu wax sànq rek pour jox leen exemple su fekkee ci wàllum denc la mun ngeen ubbi compte sur livret compte boo xam ne da ngay am carnet mun a nekk compte boo xam ne contrat nga signé nga ne nii ak nii lay versé ñu ne nii ak nii lay demee ci nangam weer lay doon mu nekk compte boo xam ne pour diir bu gàtt la contrat bu diir bu gàtt am na loo xam ne mun na ëpp at bu ko defee ñu koy ooyee long terme mun nga am compte courant mun nga am su fekkee ci wàllu bor yi mun nga am bor boo xam ne pour kër la logement mun nga am bor boo xam ne pour taxawal bérébu liggéeyukaay la mun nga am bor boo xam ne pour fonds de roulement la pour nga yokk sa liggéey doole mun na nekk loo xam ne pour investir la jënd matériel pour sa tool par exemple mun na nekk bor boo xam ne pour consommation la maanaam loo xam ne day dem ci wàllu kër gi nekk loo waroon na jënd te li nga am matul te muy njëriñ ci kër gi nga jënd ko fekk bor moo nga am pour mën koo jënd bokk na ci aussi li ñu waxoon sànq service de paiement yi comme transfert yi yónnee xaalis wala jot xaalis ci biir réew mi wala ci biti réew mi wala ngay fay say facture wala ngay jënd ay marchandises toog fekk yaa ngi koy jëndee sa compte bi nga am ci sa ordinateur
wala ci sa téléphone wala nga am sa carte di ci mën a yónnee xaalis. mën na ci bokk aussi assurance nag lu am njëriñ la loo xam ne bu li ngay ragal amee dina la taxaw ba ci wàllu koppar doo am jafe-jafe. bokk na ci assurance santé, assurance wér-gu-yaram, bokk na ci assurance bi boo xam ne pour dund bi la fekk yaa ngi dund yaa ngi koy fay bu ko defee dara du la dalee mu mun laa aar wala mu dimbali sa njaboot bi nga fi bàyyi wala bi nga xam ne ñoo lay taxaw. mun nga assurer aussi say bien sa am par exemple sa kër mun nga ko assurer, sa bérébu liggéeyukaay mun nga ko assurer. waaw loolu yëpp moo ñu assurance des biens immobiliers. mun nga aussi am bor ba pare ñu assurer ko. loolu dañ koy gis ci nga xam ne ñu ngi liggéey di fayeeku salaire lu bëri suñuy lebi ca banque bi daf leen di wax ñu def assurance crédit. lu tax loolu mooy nit mun na liggéey ba mu yàgg nga ñàkk sa liggéey, bu ko defee assurance bi mooy continuer fay bor bi, yow dootoo ci nekk dara. waaw kon daal pour tënk jàpp leen lii ma leen di wax si war ngeen a ràññee, war ngeen a jéem a xam njëriñ bi ngeen mën a am ci banque yi, xeetu jëflante yi am ci banque yi wala yu mutuelle yi, pour ëllëg ngeen mën a tànn bi gën a dal seen xel, bi gën a méngoo ak seen soxla wala bi gën a méngoo ak seen situation. kon foofu lay tëjee waxtaan bi leen di ñaan ñu tasewaat ci fan yi ñëw pour def ñeenteelu séance bi. jërë ngeen jëf.